maa ngi nuyu sama doom ji Njaase da ngeen ma ko ñaanalal bu baax sëñ Ablaye sama dooma moom moo ma bàyyool boppam de ndax li muy doon gone xam mi ne damay wax na ma programme bu leer dafa ma mas a laaj benn bis moom mii ñu toog ci benn mu ne papa lu tax nga réussir man dama juddu rek dégg papa gànn mais li ma gis nga investir ko tabax ko ci Touba ak Daaru li nga investir am ko ciy bien mais lan moo tax nga réussir ma ne ko xam naa ci ñett de du ma jënd connexion ndax man du ma jëfandikoo yi nii connexion du ma fay lu yees na ndikkuma Dakar taxawaat te du ma doxaan nii laa ko waxee ma ne ko yii daal xam naa ne moom man daal lu leer la man daal du ma jënd connexion du ma fay location aw ma gel bay financé fenn ñaar dërëm waaw kuy def kase boo am na génn ci 100 000 génn ci crédit ndaw si fay lu yees tabaxi kër dina la tëmoom waaw ndax xaju fi lii de laa ko wax sama doom ji xam ne dana ko dégg mu jëm koo topp te nee naa ko kuy jàng di lekk boo toogee torox